بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بوكي نيو سانت بور يالله سبحانه وتعالى دي لن نيو دي ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq ak sadaad di julli ak selmal ci suñu yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko yalla jammal te mu ciel ko te fayal ñu ko mom ak njabootam mbolem sahaba yi ko toppoon ginaaw loolu ñu dellusi ci suñu jotaay yi ñi amal di jéema firi ak leeral buntub koor ci téereb tashiilul ilmaam bu suñu cheikh suñu waajur allaama Saalih ibn Fawzaan al-Fawzaan mu cay leeral masalaay koor di sara xadiis yi nga xamante ne ni alxaafis ibn Hajar rotal na ko ci buntub koor ci téereem bu màgg bii di al-Buluugh al-Maraam ci jotaay bi weesu ñëwoon nañ di xamle lan mooy koor ak ci li nga xam ne mooy langue arabe ak ci li nga xamante ne ni moom mooy sharia ak leeraloon leen lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy xarañteef yi tax yàlla subhanahu wa taala farataal koor muy li tax yàlla subhanahu wa taala farataal koor ñu yokk ci li weesu rek mooy ne i leeral njëriñ yi nga xamante ne moom moo nekk ci koor fawaidu siyaam mbokk yi yàlla subhanahu wa taala dafa farataal koor ngir ay xarañteef yu mag ak ay secret yoo xamante ne nii yu xóot la yu sell la ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna ak ci wàllu yaram bokk na ci yi gën a màgg li tax yàlla subhanahu wa taala bokk na ci xarañte yi tax yàlla subhanahu wa taala faratal yoonal koor mooy jaam bi mu fekke ak jot li nga xamante ne mooy daraja bu màgg bi di ragal yàlla subhanahu wa taala ngeen ragal yàlla daraja bu màgg la boo xamante ne nii bokk na ci xarañteef gi tax yàlla subhanahu wa taala daganal koor muy nit ki mu am ci ragal yàlla subhanahu wa taala kon nit ki mu àgg ci darajaay ne bokk ci ñi ragal yàlla subhanahu wa taala daraja ju màgg la ndaxte koor bokk na ci li àggale nit ki ci ragal yàlla subhanahu wa taala ci not ba kanam ak bàyyi ay bànneexu ba kanam moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne la'allakum tattaquun ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun yéen gaa yi gëm yàlla subhanahu wa taala faratal naa ci yéen comme ni ma ko farataale ci xeet yi leen jiitu ak ci gaa yi leen jiitu ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci njariñ yi nekk ci koor mooy ne koor day yar bakkan day laabal bakkan day setal bakkan ci ay jikko yoo xamante ne nii yu suufe la yu ñaaw la yu bon la bokk na ci njariñ yi nekk ci weeru koor mooy day yar nit ki mu dëddu àdduna dëddu tamit li nga xamante ne mooy ay bànneexu bakkanam waaye mu am ak xirteef bëgg la ne ca yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar yërmande yàlla ak yërëm ñi nga xamante ne ni ñooy masaakiin yi ak fuqaraa yi ndax bokk kum bokk ak ñi nga xamante ne ñoo ñàkk di fuqaraa yi ak masaakiin yi ci li yëg-yëg bi ñu am ci li nga xamante ne nii moom la ñuy yëg ci wàllum xiif ak mar ci weer woowu noonu kon weeru koor ñam xaalis bu ñu wooree dinañ xam métit gi nekk ci xiif métit gi nekk ci mar ak li nga xamante ne nii moom la ñuy jànkonteel di ko muñ ci bëccëgu weeru koor loolu dina dugal cofeel ci seen xol ñu mën a yërëm ñi nga xamante ne nii dañoo ñàkk kon ñaata xarañteef moom la yàlla subhanahu wa taala dëxañ ci shari'am bi ak ay secret yoo xamante ne nii am nañu ko xam am nañu ko xamul am nañu ko réere kon yàlla subhanahu wa taala sharia bi lépp lu mu yoonal rek daal koy santaane am na ay xarañteef am na ay mbir yoo xamante ne nii moom la ca def moo tax mu yoonal ko al imam Abdurahman ibnu Nasir as-Saadi yal na ko yàlla yërëm day wax ne yàlla subhanahu wa taala day xibaar ci xéewal gi nga xamante ne ni defal na ko jaamami bi mu farataalee ci ñoom koor comme ni mu ko farataale ci xeet yi jiitu ndaxte koor dafa bokk ci sharia yi nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala daf ko yoonal ci ñi jiitu ak ci xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu nekk njariñal mbindeef yi ci jamono ju nekk waaye mu nekk loo xamante ne ni daf leen di sawarloo ngir ñu mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala ak nekk ci ak ragal yàlla subhanahu wa taala kon loolu moo tax ñu war a njëkkante ngir matal jëf yu baax aka
daw njëkkante ci def joxe tamit ci weeru koor wi ay jëf yu baax xarañteef gi nga xamante ne nii moo gën a màgg ci xarañteef gi tax yàlla subhanahu wa taala faratal koor mooy ak ragal yàlla subhanahu wa taala tax yàlla subhanahu wa taala wax ne la'allakum tattaqun ngir ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala kon weeru koor sabab la yi gën a màgg ci sabab yi ngir nit ki mu am ak ragal yàlla subhanahu wa taala ndaxte nit ki bu wooree day jëfe ndigalul yàlla subhanahu wa taala day wommatu ci ndigali yàlla yi daal di jëfe li nga xam ne mooy ndigalu yàlla yi moyte ay tereem kon bokk na ci ak ragal yàlla subhanahu wa taala li mu làmboo mooy nit ki mu wàccoo ak ndigali yàlla yi sori ay tereem te loolu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala kon ki woor day bàyyi lépp li yàlla subhanahu wa taala xaraamal ci lekk ak naan ak ci sëy ak mbooleem lu demee noonu ak lépp loo xamante ne ni bakkanam daf koy bëgg ci ay bànneex mu bàyyi loolu lépp ngir jaamu yàlla ak a sàkkoo jige borom bi subhanahu wa taala yaakaar payug yàlla subhanahu wa taala di bu bàyyee loolu te loolu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala moo tax Cheikh Mohammed ibn Salih al Uthaymin yàlla na ko yàlla yërëm mu ne xamal ne xarañteef li tax yàlla subhanahu wa taala mu def ak wuute ci jaamu yàlla yi c'est-à-dire mu def julli mu wuute koor mu wuute warteef gi nga xamante ne teg na ko ci mukallaf yi mooy ngir yàlla subhanahu wa taala mu nattu ki ñi nga xamante ne ay mukallaf lañ ndax dañuy wàccoo ak ndigal yàlla subhanahu wa taala parce que nit ki mënoon naa wax ne damay julli waaye du ma woor parce que julli moo gën a neex woor parce que mënuma bàyyi lekk mënuma bàyyi naan kon Cheikh Ibn Usaymin day leeral fii xarañteef gi tax yàlla subhanahu wa taala mu def jaamu yàlla yi mu wuute mu def koy jaamu yàlla yu wuute nekk ay façon ci tegeef gi nga xamante ne da koy teg mukallaf yi mooy ne nee na mooy yàlla subhanahu wa taala dafa def loolu ngir mu nattu li nga xamante ne mooy julli mooy mbindeef yi ndaxte nit ki mënoon naa ne damay julli waaye du ma woor parce que mënuma bàyyi lekk ak naan waaye yàlla daf li ñu nattu xool kan mooy wàccoo ak ndigali yàlla subhanahu wa taala kan mooy d'accord kan mooy accepter ak bëgg nga ko wala bëggoo ko li yàlla subhanahu wa taala santaane dama koy def bëgg naa ko wala bëgguma ko neex na ma wala neexuma danga koy def parce que ndigalul yàlla subhanahu wa taala la ana kan mooy sàkku ngërëmul yàlla subhanahu wa taala d'accord ak yàlla subhanahu wa taala nee na bu ñu seetantalee loolu jaamu yàlla yooyu ni mu wuutee yàlla subhanahu wa taala santaane muy julli ak natt asaka ak woor ak aji màkka dañuy fekk ne yenn jaamu yàlla yi yaram moo koy def say cër ak sa yaram moo koy def yenn yi alal moo koy def comme asaka soo amul alal doo ko def yenn yi dafa toggaloo dafa ànd ak yaram moo koy def ak alal moo koy def ba yàlla subhanahu wa taala mën a ràññee ñan ñooy ñi nay ci ñi nga xam dañoo tabe yàlla digal ñim digal ñu génne sarax ak ñim digal ñu génne asaka ana ñi nay ak ñi nga xam dañoo tabe ndaxte nit ki julli mën naa bañ a nekk dara ñenn ñi ci nit ñi nit julli mën naa bañ a nekk dara ci ñoom même bu doon julli 1000 rakka waaye pour mu génne la benn dërëm dépensé ko ci yoonu yàlla wala mu génne ko joxe ko asaka jox ko ñi ko ñeel loolu problème lay doon ci moom ñeneen ñi tamit génne xaalis bu bëri génne ay 1000 xaalis bu takku génne ko di ko joxe Cheikh mu ne am na ñoo xamante ne 1000 dirham 1000 dirham mën nañ koo génnee du leen amul problème amuñu ci problème lu yomb la ci ñoom waaye pour ñu julli benn rakka day jafe ci ñoom kon moo tax sharia ñëw xaaj daal di def jaamu yàlla yi mu nekk ay façon ay xaaj mu nekk lu wuute ngir yàlla subhanahu wa taala mën a xam ñan ñooy wommatu topp yàlla subhanahu wa taala ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala jagleel ak jaamu yàlla subhanahu ak ñan ñooy topp seen bànneexu bakkan bokk na ci xereñteef yi nga xamante ne mooy xereñteef yi tax yàlla subhanahu wa taala farataal koor mooy nit ki bu wooree day tàggat boppam ci sàmm aka surveiller yàlla subhanahu wa taala ndaxte day bàyyi li nga xamante ne ni mooy ay bànneexu bakkanam ak la ko neex ànd ak ne mën naa jël naan mën naa jël lekk bu wéetee waaye mu xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy teg bët di ko xool mu bàyyi ay lekkam ak i naanam ak mboolem bànneexi bakkanam bokk na ci xarañteef yooyu mooy nit ki bu wooree comme niñ ko rombe sàng mooy sidit yi nga xamante ne ni fa la lekk ngay jaar da yàlla day xat nga xam ne fa la seytaane tamit di jaar day xat ba day néew doole du mën a tàbbi ci li nga xam ne moom mooy ay mooy yàlla ndaxte aji woor ji lu ci ëpp topp yàllaam ak def lu baax ci jikko yi nga xam ne mooy ay jikko ragal yàlla subhanahu wa taala daf koy bëri lu mu koy def ci weeru koor
bokk na ci xarañteef yooyu tamit mooy ki am alal yàlla subhanahu wa taala may ko ak koom su ñemee rek li nga xam ne moom mooy xiif ci weeru koor loolu da koy pousser mu xam ne am na ay mbokki jullitam yoo xamante ne nii amuñu lu ñu dundee ci fuqara yi ak masaakin yi ak ñi nga xam dañoo ñàkk mu daal leen di jàppale daal leen di dimbali. moo tax al imaam al-Qurtubi di wax ne yàlla na ko yàlla yërëm ne ngëneelu weeru koor ak payam lu màgg la lu rëy la. ay xibaar ñëw na ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fësal ngëneel yooyu. nee na doy na rek yàlla subhanahu wa taala daal di jël koor daal koy jagleel ko boppam daal koy toftal ci boppam ne asawmu lii ne sa koor man yàlla subhanahu wa taala maa ko moom comme ni mu saxee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali mu jële ci boromam ne yàlla subhanahu wa taala tabaraka wa taala ne kullu amali ibnu aadama la doomu aadama la ay jëfam yépp moo ko moom ba mu des koor fa innahu lii koor man yàlla subhanahu wa taala man maa ko moom te man maa koy fay. yàlla subhanahu wa taala daal di jagleel koor daal koy jokk ci boppam mboolem jaamu yàlla yépp même bu fekkee jaamu yàlla yépp yàlla subhanahu wa taala moo ko moom waaye fii yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a fësal li nga xam ne moom mooy ngëneelu koor màgg gu mu màgg ak koor ngëneel yu mu am ci mbooleem yeneen jaamu yàlla yi. bokk na ci ngëneel yooyu mooy ne nit ki bu wóoree day tere bakkanam mboolem bànneex yi nga xamante ne nii ak loo xamante ne ni bànneexu bakkanam la ak loo xamante ne ni daana ci bëggal bakkanam daf koy bàyyi. koor mu am jagoo boobu ñu tere la sa bànneexu bakkan ak yi dagan ci yow ak li nga bëggoon lépp ñu tere la ko. ñaareel bi li tax koor gën a fës ëpp ay ngëneel ci yeneen jaamu yàlla yi mooy ne koor mooy secret bi dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala mooy sirru bi dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala te loolu du fës lu dul ca boor yàlla subhanahu wa taala. loolu moo tax koor jagoo li mu jagoo nga xam ne yeneen jaamu yàlla yi dafa fës ñu koy gis amul jagoo yooyu ndaxte nit ki bu wóoree leneen digganteem ak yàlla moom rek moo ko xam ndaxte bu wéetee bu ko neexee naan bu wéetee bu ko neexee lekk moo tax secret boobu dox digganteem ak yàlla loolu koor rek moom moo ko jagoo mooy tax ragal yàlla ci koor lay gën a fës ak sàmm ci li yàlla subhanahu wa taala di la gis ci lu nëbb ak lu feeñ. te nit ki yeneen jaamu yàlla yi booy julli nit ñi dañ lay gis nit ki mën na kaa def ngir lan ngistal ak di jullint pour nit ñi xam na ne kii mi ngi julli. moo tax weeru koor am ak jagoo boo xamante ne sekkare la diggante nit ki ak yàlla subhanahu wa taala. moo tax al imaam ibnul qayyim yal na ko yàlla yërëm ba muy wax ci sekkare yi nekk ci weeru koor dafa wax ne fa huwa lijaamul muttaqin koor mooy ngalaab gaa yi ragal yàlla subhanahu wa taala wa junnatul muhaaribin ñi nga xamante ne ñooy xeexkat yi di xare koor moo nekk seen protège bi leen di protéger nga xamante ne ni koor la ñuy jël di ko protéger pour bañ a tàbbi ci li nga xam ne moom mooy yàlla subhanahu wa taala wa riyaadatul abraar wal muqarrabin gaa yu baax ya ragal yàlla subhanahu wa taala koor moo nekk seen tàggatukaay ci koor la ñuy tàggatoo ngir gën a jege seen borom subhanahu wa taala wa huwa li rabbil alamin min bayni saa'iri al a'mal koor dafa ñeel buur yàlla subhanahu wa taala amuk jagoo ca yàlla subhanahu wa taala ci mbooleem yeneen jëf ak yeneen jaamu yàlla fa inna saa'ima la yaf'alu shay'an wa innama yatruku shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli ma'budi kii woor amul lenn lu mu def lu dul bàyyi bànneexu bakkanam bàyyi lekk bàyyi naan ngir buur ki mi jaamu te mooy yàlla subhanahu wa taala fa huwa tarku mahbubati nafs wa taladdudatiha ithaaran li mahabati llahi wa mardaati koor mooy nit ki day bàyyi la mu gën a soxla gën koo bëgg la bakkanam gën a bëgg gën kaa soxla bànneex la mu gën a bëgg ci ay bànneex ngir gënale ko bëggug yàlla ak ngërëmul yàlla subhanahu wa taala wa huwa sirrun bayna al abdi wa rabbi koor sekkarale bu dox diggante jàmbi ak boromam subhanahu wa taala laa yattaliu alayhi siwa amul kenn koo xamante ne nii gis mën ngaa gis loolu ku dul yàlla subhanahu wa taala wal ibaadu qad yattaliuuna minhu ala tarki almufattirati zahira wa ama kawnuhu taraka taam wa sharaab wa shahwatahu min ajli macbudi fa huwa amrun laa yattaliu alayhi basharun wa dalika xaqiqatu sawm al imam ibnul qayyim mu ne ñenn ci mbindeef yi ñenn ci jaamu yàlla yi dinañ gis aji woor ji mu bàyyi mbir yi nga xamante moom mooy dog ci li fës
muy lekk ak naan ak mbooleem bànneex ci sëy ak yu demee noonu waaye aji woor ji da koy bàyyi ngir yàlla subhanahu wa taala al imam Ibnul Qayyim mu ne loolu nag bàyyi gém koy bàyyi ngir yàlla subhanahu wa taala yéene boobu noonu nee na loolu yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam waaye mbindeef mënu koo xam te nee na loolu mooy dëggi koor allahu akbar gis ngeen yéene ni mu amee doole mu ne wali sawmi ta'thirun ajib fi hifd al jawarih wa adh-dhahirati wal quwa al batin al imam Ibnul Qayyim mu ne koor am na ay jeexintal yu yéeme ci wattu cër yi nga xamante ne dafa fës ak cër yi nga xam ne dafa fës ak cër yi nga xamante ne ni moom moo ne ci biir nekk ci doomu aadama nekk ci yi nga xamante ne fesul mu ne wa ximyatiha ak wattu ko an taxliit al jaalibi laha al mawad al faas ak wattu ko liy wattu xol di wattu cër yi nga xam ne moo ne ci biir ngir bañ koo jaxase ak yenn matières yi nga xamante ne nii yu yàqu la nee na koor bokk na ci liy wattu loolu yi matières yooyu nga xamante ne nii bis boo ko jëlee dugal ko ci sa biir mu yàqu ko dal di génne nee na koor bokk na ci liy génne matière yu bon yi nga xamante ne nii dafa nekk ci yaramu doomu aadama ndaxte koor même médecin yi nga xam ne ñoo ne suñu jamono ji saxal nañu ne koor bokk na ci liy faj doomu aadama am na ñoo xamante ne duñu ay julli dañuy woor ngir lan ngir faju loolu imaam Ibnul Qayyim di leeral fii bokk na ci koor day génne matière ak feebar yi bëri yi nga xam ne day nekk ci sa yaram li nga xamante ne da lay indil ak wér-gu yaram bokk na ci koor mu ne fa sawmu yuhfazu ala al qalb wal jawarih sihhatuha koor bokk na ci liy wattu ab xol di wattu say cër ci wér-gu yaramam mu ne wa yu'idu ilayha mimma stalabathu minha aydi shahawat koor bokk na ci andilaatal li nga xamante ne nii ay bànneex ak ay lekk yi nga xamante ne nii dugaloon na ko ci génne woon na ko ci sa yaram nee na koor bokk na ci andi waatal la wérgu yaram kon koor bokk na ci liy def wérgu yaram ci yaramu doomu aadama fa huwa min akbari al awni ala taqwa al imam Ibnul Qayyim nee na koor bokk na ci li ëpp li gën a mag ci li ñu dimbali ko ngir ragal yàlla subhanahu wa taala mu nekk wax ju mag ju rëy joo xamante ne imam Ibnul Qayyim rotal na ko ci téeram bi di Zaadul Maad ci tombu ñaareel ci xëtum 2 bokk na ci njëriñu koor ak ci xarañteef yi nga xamante ne dafa fës koor moo nekk li gën a mag ci dimbali nit ki mu damm li nga xamante ne mooy xoolam mu bañ a xool lu xaraam damm ab xoolam bañ a xool lu xaraam nee comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man istataa albaa falyatazawaj fa innahu agaddu lil basar wa axsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija koor bokk na ci liy damm nit ki mu bañ a xool lu xaraam wala mu tàbbi lu xaraam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis yéen waxambaane yi ku mën a takk jabar na nga ko def ku am kàttan mën a takk soxna na nga ko def ndaxte loolu moo gën a mën a damm sab xool nga bañ a xool lu xaraam moo gën a tamit ñoŋal sampay nga bañ a tàbbi ci njaalo nee na waaye képp ko xamante ne ni amoo kàttan amoo alal wala amoo kàttan pour takk jabar nee na nga woor ndaxte boo wooree koor gi moom mooy dagg bànneex boobu nga xamante ne moo lay tàbbal ci ngay xool lu xaraam wala ngay def lu xaraam mu nekk xadis boobu xamante ne imam Buxaari ak imam Muslim génne nañ kon as-sawmu di koor yoon la ak day tàggat nit ki jaarale ko ci yoon ngir mu jikkowoo ay jikko yoo xamante ne nii jikko yu sell la lu ci mel ni lewet ba koor bokk na ci liy tàggat nit ki ngir mu am jikko yu rafet ci lewet amuk dal te loolu dañ koy déggee ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im yonent sallallahu alayhi wasallam nit ki bu aji woor ji nit ki bu ñëwee di la dugal ci aw safaan di la saaga di la wax ju ñaaw wala mu bëgg a dal ci sa kaw nee na nga ko tontu ne man day aji woor laa mu nekk xadis bu xam ne imam Buxaari génne na ko ak imam Muslim bokk na ci li gën a màgg ci ngëneeli koor li al imam Abu Hurayra nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-siyaamu junna koor daf lay fekk fala yarfus wala yajhal ku woor du tàbbi ci lu xaraam du def lu xaraam du wax lu xaraam day ànd ak lewet nit ki su demee bëgg a dal ci kawam bëgg a xeex ak moom wala mu koy saaga daf koy tontu ne ko man day aji woor laa wax ko ñaari yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne walladi nafsi bi yadihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi waat ci yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne ni
sama bakkan man Muhammad ci loxoom la nekk moom yàlla subhanahu wa taala la xulu fi fami saim odeur bi génne ci aji wóor ji nee na atyabu inda allahi taala min rihil misk moo gën a sell moom la yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci odeuru misk nga xam ne misk odeur boo xamante ne nii bu gën a neex ci odeur yi la nee na aji wóor ji day bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexu bakkanam ngir yàlla subhanahu wa taala nee na koor man yàlla subhanahu wa taala man maa ko moom man maa koy fay nee na wal xasanatu bi ashri amsaliha yiw boo def ci lislaam yàlla subhanahu wa taala rek la koy weccee fay la ko fukki yiw ba mu des koor yàlla subhanahu wa taala moom rek moo xam fayam nu mu toll bokk na ci tamit xadis bu ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weeru koor day bu yëgsee yàlla subhanahu wa taala day ubbi bunti àjjana yi yëpp loolu dafa bokk tamit ci ngëneeli koor yu màgg yi jëleen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ba léegi mu ne Ramadan weeru koor bu yëgsee dañuy ubbi bunti àjjana yi tëj bunti safara yi daal di jëng seytaan yi mu nekk xadis bi waxoon imaam Buxaari génne na ko imaam Muslim génne ko boroom xam-xam yi bi ñu firi xadis boobu noonu nee na mën nañoo jàpp ne liñ ci jublu mooy ne yàlla subhanahu wa taala bu jëngee seytaan yi du ñu mën a fitnaal jullit ñi ngir ñu tàbbi ci li nga xam ne moom mooy lu xaraam ngir nit ñi occupé ci woor ak jaamu yàlla subhanahu wa taala not seeni banneexu bakkan ak li ñu occupé ci jàng alquran ak tudd yàlla subhanahu wa taala yeneen boroom xam-xam yi tamit ne liñ ci jublu mooy ne dañuy jëng seytaan yi ba ñoom ci seen biir duñu mën a duñu mën a def lu yàqal nit ki wala ñoom duñu mën a nekk ñoom seytaan yi mu ne xadis bi nga xamante moom leen si tettaloo ci loolu mooy xadis bi saa sala wax ne guddi gi njëkk ci guddi gi weeru koor dañuy jëng seytaan yi jëng junne yi lu bon day nekk loo xamante ne nii day néew seytaane du mën di jaxe-jaxe jullit bi ngir mu def lu xaraam seytaane du mën a def lu xaraam di yàqal li nga xamante ne moom mooy jullit bi am na beneen version bu ñëw boo xam ne dañuy xulliqatil abwaabu naar dañuy tëj bunti safara yi duñ ci ubbi benn bunt tijji bunti àjjana yi duñ ci tëj benn bunt am kuy woote ci asamaan si ne yaa baaxiyal xayri aqbil yow mi sàkkoo def lu baax day continuel soobul ca la ngay def yow mi sàkkoo def lu bon bàyyil la ngay def ariteel ci weer wow walillahi utaqaau min annaar yàlla subhanahu wa taala ne yàlla am na ñu muy texeel di leen goreel ci safara ci guddi gu nekk ci guddi gu weeru koor alqaadi Iyaad yal na ko yàlla yërëm nee na xadis bi liñ ci mën a jàppe mooy ne nee na mën naa nekk ne ci li fës ci xadis bi mooy ak dëggi-dëggi xadis bi mooy ne malaaka yi weeru koor ak orma gu màgg gi weeru koor am dañuy tere seytaan yi ñu lor jullit ñi nee na mën naa nekk tamit mën nañ koo jàppe tamit ne yiw ak yërmande day bëri ci weeru koor seytaane nit ñi lëndëmale ak a wore ak a réeral jaam yi nekk loo xamante ne lu néew la ndax dañ leen di jénk te nee na loolu li koy dëgër mooy beneen version bi futihat abwaabu rahma mu yàlla subhanahu wa taala day ubbi bunti yërmandeem seytaane du man di jàngal ñi nga xamante ne ñoom ñooy aji woor yi moo tax yenn borom xam-xam yi ne mën naa am li tax ñi jéng seytaane yi mooy ñiy topp yàlla subhanahu wa taala ci toppkati yàlla yi ci weeru koor ak ñiy tuub seeni bàkkaar di dellu ci yàlla subhanahu wa taala ak di réccu jublu ci yàlla subhanahu wa taala nee na loolu mën nañ koo firee tamit ne mooy ne seytaane day néew doole nee na loolu moo tax lu ëpp ci jullit ñi bu ñu wooree ba ci ñi nga xamante sax ay xale lañ ba ci ñi nga xam dañ daan bàyyi julli dañuy songu jàkka yi di julli waxtu yi ànd ak ne koor boo wóoree di julli moo gën a metti ci boo wóorul am na ñoo xamante ne koor ba koor la ñuy julli te nit ki bu wóorul di julli moo gën a yomb que bu wóoree di julli ndax nit ki bu wóoree yaramam day néew doole mu tàyyeel ci ak jaamu yàlla bëgg di nelaw waaye weeru koor lu ni màgg gi màgg moo tax ñi daawul julli sax weeru bi jotee dañuy julli borom Tuhfatul Ahwadi mu ne moo tax jàkka yi weeru koor ñëwee gis mu bëri ay nit guddi gi ak bëccëg yi ñu koy dundal ginnaaw ba nga xamante nit ñi bàyyi woon nañ ko sori ko mu ne walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah mu wax wala hawla wala quwwata illa billah ci ñenn ci jullit ñi nga xamante ne koor ba koor la ñuy dem jàkka wala koor ba koor la ñuy julli
al imaamul Qurtubi mu laaj mu ne lan moo tax lenn ci bërëb yi ànd ak ne koor la ñu nekk te wax nañ ne jëng nañ seytaane yi mais ay ñaawteef day continuer di am ci weeru koor lan moo tax ñaawteef di am te jëng nañ seytaan yi mu ne loolu liñ koy tontu mooy ñi nga xamante ne dañoo woor wattu seen koor wattu sharti koor sàmmonte ak teggini koor ñooñu la yàlla subhanahu wa taala di jëng seytaane ci ñoom nee na du ñëpp waaye ñi nga xamante ne ni woor nañ bàyyi lekk ak naan waaye ñi ngi ci lu bon di ko def di tàbbi ci lu xaraam wattuñu seen koor wattuñu seen sarti koor wattuñu teggini koor ñooñu yàlla subhanahu wa taala du jëng seytaane ci ñoom koor juróomi façon la koor gi nga xamante dañ ko farataal ci sharia muy weeru koor joxe ko ca waxtu wa wala fay ko woor goo xamante ne ni woor gu war la te mooy alkafaara ko war a waat na def war a def kafaara war a woor koo xamante ne ni aji nga màkka war a def hadi amoo ko nga woor yooyu ay woor yu war la ak woor goo xamante ne nii dafa war mooy bu nizar ak woor goo xamante ne ni naafila la mooy comme kuy woor altine wala alxamis ak ñetti fan yu ne ci weeru koor moo tax koor day xaaj ci àtte sharia ba ci ñeenti xaaj léeg-léeg dina nekk koor gu war comme weeru koor ak kafaara léeg-léeg dina nekk koor gu xaraam comme koo xamante ne day woor bisu tabaski wala bisu koor te dafa xaraam ñu koy woor léeg-léeg dina nekk ñu sib ko comme nit ki muy wéetal bisu àjjuma di ko woor tànn bisu àjjuma rek di ko woor léeg-léeg dina nekk loo xamante ne ni dañ ko sopp nekk loo xamante ne ngëneel la comme woor taxawaayu arafa ak bisu tamxarit ak altine ak alxamis ak juróom benn fan ci weeru korite kon loolu ay xarañteef la ak yenn ci ngëneeli koor di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu mboolem jaamu yàlla ak suñu koor sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka